jërë ngeen jëf fa gaynde boo fa ki doomam medd soriw fa yëral xët mu njëkk l'Observateur ñaari téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak ñeent yu baaxul maanaam ay faux billets moom la ñu jàpp ca Kër Massar sandarma yi di gaay yi Major Abdou Aziz Kandji ñoo ko jàpp ba jàppale ci ñeenti nit yéenekaay bi nañu ci ñaari gaal la ñu fekk faux billets ya gaal gi ñu duy ko ay faux billets 100 euros ba mu fees dell gaal ga ca des ñu duy ko ay faux billets yu 10 000 francs ni sandarmeri bu Kër Massar def ba jàpp gaañ ak fa ñu leen jàppee lépp Alassane Anne bu l'Observateur mi ngi ñu koy nittali ci biir yéenekaay bi yéenekaay beneen bu xëy gàddu faux billets yi di jang-jangee ak moom moo di Les Échos moom it xibaar boobee la xëye ba di ñu wax ne ay faux billets 100 euros yu ñu dajale ba mu mat 419 millions yoo xam ne tey boo ko doon xayma ci xaalisu CFA mi ngi toll ci ñaari téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak ñeenti nit yu ñu ca teg loxo ci ñoom bokk ci ki jiite trafic bi am na it mercure bu bari bu ñu fa gis ak benn wata bu ñu fa jàppale jàppal nañu député yi réew mi date bi ñu war a wootee loi bi ñu dëxëñ code électoral bu yees bi la Sénégal nañu waaye ci ponk yi gaañi giitoo mu di point de désaccord yi Macky Sall mi ñu ciy xaar ngir mu tàqale gaañi ba léegi defagu ci dindeegu ci Sud Quotidien mel ni ko naan ñu def ci ba dindi ci moom munu tañak ndax moom rekk di Macky Sall mooy arbitre bu mujj bi war a arbitrer yëf yi rawatina ci lu jëm ci mbirum Karim Wade ak mbirum Khalifa Sall ngir ñu mën a xam ndax dañu leen di delloo seeni droit civique ak seeni droit politique ba ñu mën a yóotu ak pal ak palu ci réew mi journal Sud Quotidien gis ne code électoral bu yees boobee ñu yóbbul député yi ci la ñëpp di bàyyi xel guddi yi ñu toll l'info nañu muy Karim Wade di Khalifa Ababacar Sall ba ci Abdoul Mbaye yi nga xam ne am lante gu ñu am lante ak yoon da leen a xañ seeni droit civique ak politique il faut que dañuy tari suuratul xaar wanaa su ko te toog déglu ngir xam ndax dañuy jotaat seeni droit am déet Abdoulaye Ndiaga Sylla ne ñu ci xët mu njëkku yéenekaay bi kel gâché yëf yi boo koy xool ba ci biir ak yàq gu rëy la ndax ñaari at sënkam ñu nekk ci di waxtaan dàq nañu fi élection locale yi ñaari yoon indi fi ñaari mission te yëf yi fu ñu mujj bettul keneen ku xëy di ci wax ci xët mu njëkku journal L'Info moo di Pape Sarr bu LD Debout nee na dialogue bu Macky Sall bi ay caaxaan la woon ndax na opposition bi jëfandikoo ñu nekk ci opposition bi def leen ay tóobam riitambal leen nit ñi ba am li mu bëggoon maître Abdoulaye Tine ne ñu ci xët mu njëkku Vox Populi dindi gi ñu dindi parrainage gi ci élection locale yi duñu tax a tàccu ak a sar xolle Cheikh Oumar Anne muy wax bay joxar bi baaraamam kanam ngay sël-sëli saxaar mi ngi ci xët mu njëkk Vox Populi xamadeeg fitna yi ñuy dund ci université yi yéenekaay bi nee nañu moo yëkkati dënnub ministre enseignement supérieur bi nee na université fitna xamadeeg réewande amu fa place ku ko fay def baa nga ko fay wax jóge fa ñu jóge ci Vox Populi dem ci La Tribune fekkaat ko fa moom ministre enseignement supérieur di Cheikh Oumar Anne nee na conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dogal yi mu jël jëmee ko ci étudiants yi ñu ne ñoo doon turbale université ba dogal ya lu jaadu la te léegi noonee lay demee ndax taa bi moo sant université yi ñu jël seeni matuwaay ba tax na étudiant bu fi wàccatiw yoon danañu la tegaat ciw yoon ñetteelu vague coronavirus bi mi ngi jël aw yoonam ci Sénégal journal Le Quotidien moo ko bind ba dañu wax ne jàngoro jaa ngi na jasar ci réew mi wàññi nañu ci réew mi démb ñetti téeméeri nit ak juróom fukk ak juróom benn yu corona ci ñoom ñaari téeméeri ak ñaar fukki ak juróom-ñeent ay cas communautaire lañu bilan démb bi wax na it juróomi nit yu ñàkk seen bakkan ci mbas mi kaw téef ci Source A ubbil yéenekaay bi mbir mu yéeme ba yegg ci lool moo xew ca Daaru Salaam ga ca Mbàkke ci ay cant yu fa amoon benn waay bu ñu naan Jili Sàll dib elew moom la jàng yi dugg mu jekk-jekk daanu yësi jël paaka jam ko boppam ne daara daanu ñu jagat-jagate yóbbu hôpital Matlaboul Fawzayni mu far fa faatu waa ji def loole di ndeem si yàlla Jili Sàll Source A nee nañu ab elew la bu amoon fukki at ak juróom-ñaar